Ken Sati, Ngujum no limit, pas dollar wetty. Get na parloir, dematuma contact, sans pas couloir. Magi don mak, musuma deg tele, sunu dundu gel. Paketa sans dele, dekuma tu fel. Freedom, freedom, like suma hell. Dafa doy, we chef, appel, subatel. Aida jong, linko tej, sax du penu gina. Million, yi fi lej, du fi benu du nya. Domi gero nyak bat, ana droit de l'homme. Neko yon, mingi fat, yelef, binyu mom. Waxi kese lañuy dégg fajul sunu gom. Guddu fan mën kaso dee ko sunuy doom. Fukki at nga ma dëj kañ nga may atte. Dajji buntu siif rek ci dootu loo ma fàtte. Lañu yewoo tey dañu kaso. Li ñu bëgg a laajte mooy kañ ngeen ñuy atte. Saga justice kasaramara ñaata lañ fi sank fis te dee fu ñu dara xam nga ko xam naa ko prisonnier du mala atte ko bañ ko fàtte këru musibala tëdd nañ fa lompoñ suñu xaaju tundu fomp suñu rongoñ dellu suñu tundu bëgg nañu tekki am jabatom kaso dafa metti sin freedom. Baye Diallo ana grand Baye boy bàcc nu mu demee ana Pape mu ndaw King Knife Njogu Bey tey lépp la ñuy pom duñu bind sax bon wax ko chef de chambre wax ko chef de poste wax ko chef de cour wax ko directeur waxal ñu monsieur le ministre de la justice Monsieur Sidiki Kaba, garde des Sceaux, dañoo grève de la faim.